wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa duñu dañ di wax nanu moytundiku fitna ndax fitna buur bi nee na bu leen yaakaar ne ci ñu tooñ rek lay dal seen kaw kii tooñ buy tooñ ca jàpp ñu loxoom bu fitna ñëwee dana ko faagaagal ba faagaagalaale ña doon seetaan loolu la wolof di wax ni ay du yem ci bopp boroom ay du yem ci bopp boroom réew yi tàkk Afrique wër leen ko ngeen seet yi ëpp ci yi ko taal élection moo ko taal élection mandat beeg affaire u démocratie ak ay voté yi leerul ak ay yu kenn xam ba mu jur ay xeex yoo xam ne ay bakk na ci des lépp lu ñuy leeral ci àddina élection ci war a ram nañu fexe ba ñiy tànn ñu utal leen yoon wu ñu tànnee wu leer woo xam ne bu ñu noppee ca tànn ga kenn du am sikki sàkk ne dañoo nangu sama àq kenn du ko wax su ko defee yooyu nag su amee foog mu am yoon yu ñuy jaar dafa bokkoon ci yoon yi ñuy jaar mooy ku bëgg a bokk da ngay ut sa liste dem déposer ko ci préfecture yi préfet yeeg sous préfet yeeg ñoo ñooy saytu ba xam liste bi mënees na koo valider wala déet ñu door laa avancer nga jàll waaye lu raar lu ci am nag mooy ñi bokk ci nguur gi seen liste yépp baax ñi bokkul ci ñoom li ëpp ci seeni liste ñu ne dara baaxu ci loolu dafa teey xel loolu xel nanguwu ko loolu xel nanguwu mais ñoom am nañ droit dem clamé ji ñu clamé ci ëttu attekaay yi ñu jox leen dëgg ne seeni liste waruñu ko rejeter ñu delloo leen seen àq ne nañu leen valider seeni liste wala ñu may leen yoon wu ngeen mën a jaar ba ñu valider ko bokk waaw loolu koy coow li war na jeex su ko defee léegi li des mooy nañu dem rek mais lu tax ministre de l'intérieur di toppaat ci ginnaaw préfet yeeg sous préfet yi naan leen attaqué leen dogalu justice boobu loolu jaaduwul loolu ku bëgg jàmm doo ko def loolu normalu moom li ñuy xaar ci moom mu nekk ministre de l'intérieur bu doon am tur dëgg ministre de la paix lañ koy tuddee mooy ministre bi yore jàmmi réew mi ndax sécurité bi ñu teg ci loxoom mooy képp ku amul jàmm mu taxaw sa wet ba nga am jàmm kon kooku ministre de la paix la waroon nekk warul nekk source luy taal am réew te wax boobu luy taal réew la warul attaquer loo préfet yi sous préfet yi dogalu cour d'appel il est mal placé pour pousser leen pour ñuy attaquer dogalu justice loolu jaaduwul yooyu ci wattaqu fitnatan la bokk laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa su ko ñooñu déggalee ba influence am ci ñu bañ ko valider mais bu ëllëgee bu coow amee moom ci ñi ko sooke la bokk ñooñu jàng nañu am nañu xam-xam xam nañu seeni droit dañ leen di joxi poste bu ñu buggee def dara bu leen kenn poussé nañ ko defal seen bopp bi ñuy invalider dossier yi amaan na yaakaar naa kenn waxu leen ko ñoo ko defal seen bopp bu ñu bëggee defaat appel kenn waru leen ko wax nañu ko defal seen bopp mais en tant que ministre de l'intérieur nga xam ne yaa yilif kujje gi ak ñi ne ci nguur gi ñëpp boobu toogaay rafetul te baaxul te du jur jàmm loolu siisu lay nurool nañu leen bàyyi ñi bëgg a dem ci joŋante ñëpp dem askan wi bu ñu demee ku ko neex mu tànn ko loolu moo rafet loolu moo jaadu te loolu moo normal moo tax ñi nga xam ne jàmm leen ciy wut nañu leen wax na carte gi leer jeu bi na leer bu ñu privilégié kenn ku nekk li nga moom ci xaq nañ la ko jox ñu xam ne loolu mooy di normal yaa ayyuha alladina amanu kunu qawamina bil qist shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum aw alwalidain wal aqrabin in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabicu alhawa an taadilu wa in talwu aw tucridu fa inna allaha kaana bima tacmaluuna xabira sunu borom daf nu ñaax ci nañu sax ci maandu ñu fexe ba ñuy xëccoo te ni ci nguur gi lu ñu nekk ci nguur gi nañu leen yemaleeg ñuy wut ndax heure bii ñuy wut kat nekkatul heure privilège su paasee nag ku nekk ñu delloo la sa gëdd waaye heure bii ñu ci nekk candidat bu nekk nañ ko jox li àqam yelloo même bu dee dëgg gi ci sa kaw la dal wala mu dal sa frère wala mu dal sa wayjur ñi la gën a jege lu mu la jege nee na bu ñàkkee dëgg xañ ko parce que dëggu yàlla la bul ko jox ku ko moomul su ko defee nee na ñoom it ñu honnête ku ñàkk dëgg nga xam ne ñàkk nga ñu xam ne da nga ñàkk ku am dëgg ñu jox la sa dëgg ak lu sa mbubb woyof waaye boo ko amee it lu sa alal bare
nañ la ko jox bu la ko kenn xañ su ko defee yooyu jàpp nañ ne bokk na ci yi nga xam ne bu ñuy sàmmonteeg moom dana nekk loo xam ne mën na tax lii ñëw ci kanam lépp nekk jàmm yàlla na ko yàlla defee noonu bi jaay seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam